diggante ak ki nga xam ne mooy président COJER ñu gën kaa xam ci Meïssa Sèye ci élection locale yi xawoon na tàng ba li nga xam ne mooy ndogu li nga xam ne jeunesse Benno Bokk Yaakaar defoon na ko ñu gis ci conflit boobu amoon seen diggante ah yéen ñaar lan la ndax firange la ndax xëccoo poste la wala lan. Meïssa est un frère que je respecte beaucoup sama xarit la on a eu à cheminer ensemble ba léegi nii on chemine ensemble ci Benno Bokk Yaakaar man ci élection locale yi maa jiite woon jeunesse Benno Bokk Yaakaar donc bu fekkee ne moom dafa aw ci beneen gox bi te nekk le coordonnateur bu COJER communal et que man ma gis ne peut-être discipline de parti jeune bu nekk da nga ko war a suivre parce que ndaw mooy dooleel parti et que su fekkee ne defu ko ñëwaat bëgg a ñëw jëlaat place am loolu au début mën na difficile mais bi ñu waxtaanee on s'est retrouvé que ni déjà intérêt Xombol moo taxaw kon ku si nekk na teer ay ambition pour l'intérêt de Xombol maanaam loolu. yi ñoom leader yi di monsieur le maire Maguette Boye di Lamine Gueye di Ablaye Tine di Assane Niang di Papa Ndëri ñoom saa bu ñuy wax danaan sant nañ yàlla ba nga xam ne suñu ñaari ndaw yi àndal nañu kon bu day wane ni kon nëba à l'origine amoon na problème. waaw au début amoon na problème te problème bi loolu la xam nga yow bu fekkee ne da nga jiite ay ndaw maanaam moomatoo sa bopp ça veut dire ne da ngay ñëw di xalaate nu la neex wala conduite bu la neex nga aw fa ñoom li nga xam ne ni dañ koy décider et la majorité di ko décider ci ginnaaw loolu mooy ëpp doole téeméeri junni yoon yow li nga xalaat loolu moo tax déjà yenn affaires yi su amee mënuñu ci demee lu dul engagement ba kera ñuy toog di waxtaan mën a retrouver pour mën a xàccandoo dóorandoo loolu la nag ndaw ñi nga xam ne nii ñoo toppoon sama ginnaaw ci Benno Bokk Yaakaar ci local yi ñu ci bëri bon mënuñu woon accepter koo xam ne nii bañ ne dañu tànn président dafa tànn candidat bu ko demal local yow nga jiite woon COJER ñëwoo ànd ci loolu dem beneen wàll bëgg a ñëwaat nag loolu ndaw ñi nga xam ne ni peut-être comprendre ñu mën nañu bañ a accepter loolu mais alhamdulilah bi suñu borom defee ba waxtaan nañu ensemble ba mën a xàccandoo mën a dóorandoo parce que li ma yaakaar mooy loolu mooy essentiel et que si la Xombol di gën a mën a gagner quoi. la Xombol li mën a gagner ñu jëm si loo xam ne nii ab tournoi décisif la mu nekk élection législative yi ci 14e magistrature bi di am fee xam ne mooy Assemblée nationale mu nekk loo xam ne nii seen leader yi sax dañ koy wax dina nekk élection yu yomb mais dina nekk élection yu jafe yéen jeunesse bi ñu gis jeunesse bu bëri bu àndoon ci APR wala àndoon ci gox yu bees tey am ñu wàññeeku am dem ci li nga xam ne mooy beneen camp bi di yooyu askan wi ndax loolu yéen fi bàyyi xel. waaw loolu bàyyi nañ ci xel bu baax a baax mais du jeunesse bépp am na ay quelques yoo xam ne nii bon peut-être idée bi nga xam ne nii am nañ ko ñoom dañu xalaatewut noonu tax na ñoom ñu xoolee neneen mais teewul ñu ci bëri ñu ngi nekk di waxtaan ak ñoom pour ñu dellu si parce que fii la ñu bokk et que gisuma ne y a du mal ba si loolu et que li nga xam ne ni mooy dinañu góorgóorlu def suñu kéemtulaay kattan ba ñi nga xam ne ni àndoon nañ di xàccandoo di dóorandoo ñu jiim leen a xëccaat ñu ñëw bon ñu liggéey ensemble pour l'intérêt de Xombol. yomb ndax tey boo gisee ñi nga xam ne mooy campagne bi nga xam ne seen naataangoo yi ñu ngi koy def descendre sur le terrain ca man bon maa ngi def tour à tour yéen liggéeyu guddi ngeen def wala da ngeen di bàyyi ba nit ñi di nelaw ngeen yee wala da ngeen am seen stratégie yoo xam ne ni daal bëgg leen gars yi xam ko. non mais du stratégie boo xam ne parce que mënoo nekk ne da ngay proximité taxaw di nëbbutu ñu ngi ci terrain bi c'est que lu ñu dul def rek mooy nekk fu ñu dem kër bu ñu dem photo wu ak moom di ko poster parce que nit ñi tamit dafa am loo xam ne ni dañ ko am muy seen intimité lu ñuy def mooy dinañu liggéey bu ñuy photo wu suñu bopp la ñuy photo dugal wane ne ñi ngi ci terrain bi tout le temps boobu ba léegi ñi ngi ci terrain bi ñi ngi proximité ici à Guinaw Rail presque jeexal nañ ci surtout Guinaw Rail Est presque jeexal nañ gàll yëpp pour première phase bi kon donc bon ñoom ñoo toll ci taxaw dem ci kër di photo ak ñooñu te bi booy seet ci nit ki te yëgaloo ko ne ko maa ngi koy seet ci dina am benn comportement boo xam ne mën nga ko koo fekkee léegi nag ci kaw loolu nga photo wu bëgg koo posté là ça pose problème moo tax déjà bon démarche boobu nga xam ne nii ñoom ñi ngi koy def
ñun nekkuñu ci démarche boobu l'essentiel suñuy mbokk la ñu dëggal suñuy am di jàmm suñuy yaay suñuy papa dinañu dem waxtaan ak ñoom li nga xam ne ni moom la ñu bëgg ak enjeu bi nga xam ne ni élection yi am na ko ak bëgg xombal gi nga xam ne ni leaderu Benno Bokk Yaakaar yi ñu ngi ko bëgg xombal doon ko def ci xombal lépp loo xam ne nii dafay jëmale xombal kanam ñoom ñu nekk ci yàgg ci di ci nekk kon donc bu ñu demee ba retrouver wu nekk benn c'est pour l'intérêt de xombal dinañu fexe ba suñu maam yi suñu papa yi ñëpp comprendre que ni noonu la mais également dinañu fexe ba la jeunesse comprendre que ne loolu mooy kii parce que xombal balaa 2024 dafa war a gën a décoller. muy tamit da ngeen a xaw a tiit de ndax boo xoolee conférence de presse bi ngeen def yéen day mel ni waa Yewwi Askan Wi ñoo fi nekk te parce que am na aar am na li nga xam ne mooy coalition bu Pape di jiite y a 7 candidats yoo xam ne ou bien 7 coalition yoo xam ne yéenay demandoo élection mais saa bu ngeen wax rek Ousmane Sonko ndax da leen a tiital. non mais Yewwi Askan Wi mënul tiital kenn c'est que la démarche moom moo baaxul ci askan bi démarche bi nga xam ne nii ñu ngi koy doxee moom moo baaxul ci askan bi parce que démarche boo xam ne ni manipulation la xotti worma diffamation loolu ñun Sénégal xamuñu ko woon li ñu xam suñuy valeurs yi nga xam ne dañ ko xam muy la ngor la jom la fulla fayda wormaal nit ñi wormaal kilifa diine yi. loolu tamit nekk na ci ki nga xam ne mooy waa Yewwi Askan Wi ndax tamit ñoom bu kaas jotee ñooy gën di kaas bu li nga xam ne coupure de courant bu amee yokkute bi bu amee ñooy gën di kaas loolu tamit ngor ak kersa tamit ndax da nga kaa bëgg a dindi ci ñoom. mën nga kaas mën nga wax li nga bëgg lépp ci ay kàddu yu worma lay doon mais boo xoolee tey ji ñoom seen démarche mooy saaga yàq jël alalu jàmbur yàq alalu jàmbur manipulation pure loolu mooy seen démarche te démarche boobu noonu li nga bëgg mën nga ko am ci ay idées yoo xam ne nii da nga koy développer nit ñi mën la comprendre mais boo xoolee ñoom amul benn projet boo xam ne nii mën nañ ko wax ne ñoom tey jii bu fekkee ne xombal dem nañ ba ñu teg ko ñoom ci loxo ki nga xam ne ni moom la ñuy àndal fii la ñu bëgg xombal dem fa. ñoom tamit daa am lu ñu teg mooy li nga xam ne mooy li la ñor moom actuellement mooy Assemblée nationale te boo xoolee seen i waxtaan da ngay xam ne ñoom am nañ vision bu ñuy wax nii ñoom nee nañ tamit ñoom nee bëgguñu ki nga xam ne mooy. xam nga seen vision man li ma comprendre Macky Sall dafay dooleel ngóor jigéen. am na wala amut. taxaw na clairement ci question homosexualité mu wax ci lu leer nañ wax na ko France. comme lan li mu wax nee na tant que moo ngi nekk président de la République du Sénégal ngóor jigéen kenn du ko dooleel fii ci Sénégal loolu dafa leer wax na ko. gëntoon yomb mu valider li nga xam ne mooy loi boobu gars yi bëggoon def ko Assemblée nationale pour li nga criminaliser ngóor jigéen est-ce que valider woon ko gëntoon yomb une réponse simple. yow xanaa doo dégg dama ne moom nee na tant que mi ngi nekk président homosexualité du am fii ci Sénégal kenn du ko dooleel ci Sénégal. loolu mais ak instant yi bu doon valider woon loolu tamit gëntoon a yomb muy gars yi seen xel dina dal sax na xam ne kat valider na li nga xam ne mooy. criminaliser ngóor jigéen moo gën tamit xam nga moom dana tant que mu ngi nekk Sénégal est-ce que un jour mënta ñëw tamit loolu mën a nekk loolu changé tax parce que wax ne mais ko loo xam ne dañ ko def ci loi nga xam ne yaa ko criminaliser kenn du ko lu tax loolu mënul nekk dafa dëppoowul ak suñuy valeur moo tax mënul nekk ñun ñi ànd ak moom sax loolu sañu ko ñun ñu ànd ak moom loolu mënu ko def mënuñu ci ànd ndax du ko def wax na ko. def di ngeen ko yëg parce que tamit ni ko gars yi di waxee ne tamit dañ kaa ngemb tamit Occident moo ko ngemb lu mu wax lay def. Occident ngemb ñëpp xam nañ ko ay buuroog yooyu noonu c'est des termes yoo xam ne c'est purement homosexuel yooyu ñun xam nañ bu baax ñi nga xam ne nii déjà noonu la demee parce que amul benn cycle wala loo xam ne nii ñu ngi koy teg par rapport ak le président Macky Sall kon donc ku ñuy dendale ay buuroog ay proog yooyu noonu bon ñëpp xam nañ ko. kon donc wax ji am na fu mu jëm wax ji kon am na fu mu jëm. loolu ñëpp dañ koo xam li ñu war a bàyyi mooy lan li ma doon xaar ci ñoom mooy ñuy wax ne ñun suñu projet pour xombal lii la suñu projet pour assemblée nationale lii la mais yow doo wax projet pour xombal sa campagne bépp li mu doon mooy lan Macky Sall dafa buñ ko bu gañee assemblée nationale dafa bu gañee élection yi day tax ñu dooleel ko pour 3e mandat. Macky Sall dafa bëgg a valider l'homosexualité
maanaam loolu du ay wax te kilifa gi taxaw na wax ko mu leer naññ. campagne loolu tamit neex naa campagne de. mais manipulation la parce que yow mii di wax ak man xam nga ne loolu amut. xam man xam nañ ne loolu amul manipulation la parce que président bu fekkee ne dafa taxaw mu wax clairement ñëpp wax ko te booba ba léegi gisagoo fi benn yoon ku génn ñu ne librement ngóor jigéen la mi ngi génn di dox nu mu ko neexee ak yooyu noonu gisagoo Sénégal fii bu ñi nga xam ne nii récemment dañ leen jàppoon sax ay caaro yeeg yooyu ñu nekk ci benn oto di def yenn yoo xam ne méngoowut ak valeurs yi acte contre nature dañ leen a jàpp jugé leen que cela veut dire loolu bu fekkoon ne dañu ko. fan la mujjee ñoo ñu jugé woon kenn xam ba tey ñu ngi ci kaso yi. dañ leen a tëj loolu ku ko fi def dañ lay tëj ku ko fi def dañ lay tëj léegi nag loi boobu mi ngi fi ba léegi. donc yaa ngi wax sàng ci li nga xam ne mooy programme nga ne ñoom amuñu programme Assemblée nationale amuñu programme fi nga xam ne mooy xombal yéen lan mooy seen programme yéen. ñun suñu programme ici à Khombole mooy avec le maire Magueye Boye avec le coordonnateur de Benno Bokk Yaakaar Mamadou Lamine Gueye. donc de di gas rek ñetti nit laa bëgg ñuy gas est-ce que du ngeen bëgg a gën neexal gars yi ci élection yi voté leen moo tax ngeen toj ko. projet la boo xam ne nii dafa leer nit ñi waxtaane ko jeunesse sportive bi waxtaane ko avec le maire Magueye Boye ba nga xam ne nii leer na nañ le président Macky Sall daal di dégager une somme de 50 millions dugal ko ci en attendant et je sais que le ministre de l'Intérieur monsieur Antoine Félix Diome dina appuyer parce que c'est des Khombolois sources c'est des Khombolois yoo xam ne nii soucieux nañ ci le devenir de Khombole moo tax déjà de toute façon dinañu fexe ba stade bi dina nekk stade boo xam ne nii bu booy la parce que le maire Magueye Boye déjà am na pelouse am na ay projecteurs kon donc li nga xam ne nii moo ci des mooy fexe turbines yi taxaw grille de protection yi taxaw te loolu vraiment li nga xam ne nii jot naa dugg mën nañ ci liggéey ba keroog le ministre di appuyer bu ko defee stade bi daal di àgg te loolu mooy li nga xam ne nii jeunesse bi yàgg nañ di ko laaj muy stade boo xam ne nii digne de son nom la loolu su fekkee ne déjà def nañu ko Khombole dafay jëm kanam Khombole moo ciy gagné lii la ñuy xaar ci leader yi nga xam ne nii ñoom ñooy aspirer à diriger Khombole. aspirer diriger Khombole ndax émission bi day xaw a dem ci fin bi mais mun ñoo dugg ci émission bi ba dem te mun ñoo waxtaan te digganteeg li nga xam ne moom moo Lamine Gueye yéen ñaar lan la ndax confiance bi ëpp la. hélas balaa ñuy dem foofu man bëggoon naa am lu bëri loo xam ne nii dinaa ko leeral par rapport lan manipulation yi ci ban côté ci ñan tamit aussi. si Yewwi Askan bi Yewwi la xaw ma wala. ñoom dañuy manipuler yow. non manipulation la ñuy def parce que tey bu ñu ñëwee ne ku voteel Macky Sall ngóor jigéen ngay dooleel ku voteel Macky Sall 3e mandat ngay dooleel question ñun saa yi mënoo. seen i argument la yool yéen tamit da ngeen yor seen i argument yoo xam ne nii tamit da ngeen. argument xam nga argument nit il faut être digne et sincère si li ngay wax. maanaam en politique tous les coups sont bons parce que ñoom tamit bu la neexee loo xam. sont bons mais politique dafay romb te ba pare say valeur dafay des. mënoo ne damaa bëgg benn mbir damay ñaawal damay yàq damay saaga bu rombee léegi nan ngay def boo ko amee amul sens boo ko amul sens kon donc lii kii nit ku nekk war nga préserver say valeur di wax dëgg te yàlla tax di wax dëgg te yàlla tax tey jii sénégalais li nga xam ne ni moom la ñu mel mooy dañuy gis tey jii monsieur El Hadj jiite na benn affaire rek El Hadj neexu leen le El Hadj def moom du baax lu El Hadj mën di def du baax dañuy jël përëm def ko or jël or def ko përëm te loolu ci boppam maanaam mooy nekkul loo xam ne nii lu baax nit da ngay sàmm say valeur ñoom tamit fu ñu toog ba wax yéen tamit xanaa mën ngeen toog argumenté yéen. mais effectivement dañuy toog argumenté il y a deux camps ici camp bi nga xam ne nii déjà ñoom ils sont soucieux du devenir de Khombole di teg ay actes lépp loo xam ne nii moo baax Khombole ñi ngi koy def di dem ci jigéen ñi di leen financer di leen autonomiser di leen defal ay formation pour ñu autonome di dem ci jeunesse bi di leen jàppale di dem ci étudiants yi di leen jàppale
di jàppale ci éducation bi mën naa ci citer journée de l'excellence journée de l'excellence bi nga xam ne le maire Maguette Boye mi ngi koy organiser mën naa ci citer journée des daara bi nga xam ne monsieur le maire Mamadou Lamine Gueye mi ngi koy organiser mën naa citer Abdoulaye Tine fii ñu bëri jàppale na leen ci seenum njàng loolu la ñuy xaar ci ñi nga xam ne seen devoir la tamit ñu def ko ci jeunesse bi. devoir la parce que c'est des xombalois ñooñu ñoo jara xeexal ñoo jara jàppale ñooñu ñoo jara xeexal mais ñoo jara jàppale mais tey jii mënuma ne xombal laa dëkk te musuma benn dërëm benn 100 francs waa xombal musuñu ma koo lekkal ab bal musuma koo jënd pour jox ko xombal équipe bu xombal yi musuma financé benn mais na bu ko defut tamit ay ñi muy ànd ak moom ni ngi koy def ndax docteur Diagne mi ngi yëg nawetaan yi di dugal ay caisse boîte pharmacie di leen ko jox kon tamit lu lang ci moom tamit bokk na ci moom. docteur Diagne c'est une personne que je respecte beaucoup parce que am na ay actions yu bëri dina koy def mais ki nga xam ne nii moo tax ñuy nekk di xeex te di wax ne xombal la dëkk xombal la dëkk loolu laay wax bu dee natif de xombal la ñi nekk natif de xombal ñi ngi nekk di xam problème xombal waaye di ko faj tey jii fii képp koo xam ne nii am nga fi manifestation kan nga ci yaakaar ñetti ñii nga ci njëkk a xalaat muy ñeenti ñii monsieur le maire Mamadou Lamine Gueye nga ciy xalaat monsieur le maire Honest Boy monsieur le maire Abdoulaye Tine wala le ministre de l'intérieur wala ñoom Serigne Mbacké Anne ak ñooñu ñooy comment yàgg di def ci xombal ñooy def ci xombal ñoo yàgg di def ci xombal kon donc ñooñu la xombaluwaay surtout la jeunesse yeewu pour jàppale leen bu ñu amee doole xombal dina gën a am doole léegi nag li nga xam ne nii déjà mooy ay ku voteel Macky Sall 3e mandat yooyu foofu àgguñu fa bis bu 2024 bu ñu fa àggee conduite bi ñuy tenir dinañ ko xam te bu boobaa dinañ ko doxee li nga xam ne nii moom la ñu nekk pour l'intérêt de xombal ne jeunesse bi yeewu parce que ñii nga xam ne nii ñoo fi nekk di dimbali xombaluwaay yi nekk benn bopp et que le ministre de l'intérieur dafa am lu bëri loo xam ne nii war na ko def xombal et que balaa 2024 xombal war na changer bu baax a baax centre socio-culturel bi nga xam ne nii déjà état moo ko fi def ak garage bi nga xam ne état moo ko fi def te nga xam ne nii travaux yi ba léegi achevé wu war nañ ko déclencher ñu achevé ko mais loolu mën na yomb à travers le ministre de l'intérieur parce que xombal li mu manqué woon mooy un répondant li ñu amoon rek mooy le coordonnateur départemental di nga ma may foofu ndax parce que Macky Sall 10 ans ba 12 ans mi ngi fiy toog ministre bi moo xool léegi 2 ans mat de élection ñëw rek nga bëgg a profité ne day defal lii est-ce que tamit du ay tëwal ne dina fi jàpp répondant ba mu toogee ba tey ñaata répondant du tax defu répondant boobu avant ñuy dem élection locale. centre socio-culturel bi ñi nga xam ne nii dafa am le maire Pape Mboup moom moo ko négocié à travers le ministre des collectivités territoriales Abdoulaye Diouf sa temps yooyu moo ko nekkoon muy un projet de 100 millions et quelques ñu commencé ko première phase bi mu def deuxième phase bi léegi nag état continuité la le maire Maguette Boye ñëw na peut-être xam naa étudier na li nga xam ne nii foofu la toll mais avec le ministre de l'intérieur mën na gën a faciliter mbir mi pour ñu achever travaux yooyu muy garage bi ak kii bi dama lay wax tamit benn infrastructure boo xam ne nii pare na xombal muy waa Promoville moo ko fi def muy entrée xombal bi boo jógee station pétroservice bi di ñëw noonu jardin public boobu nga gis noonu projet état la waa Promoville ñoom ñoo ko fi. jardin bi moom bu ko fi wax moom jardin bi moom dañ kaa laisse à côté moom jardin bi moom kenn toogu fa ndax defaluñ ko. dama ne kenn toogu fa loolu du wax da nga naan dañu ko autoriser gu pour nit ñi commencer di ko utiliser mais jardin bi pare na te boo fa demee di nga xam ne jardin bi pare na li ma bëggul mooy lan mënuñoo fexe ba nekkuñu ay xombaluwaa kon donc nañu fexe nu ñuy xool nu mu gën a rafete ñu koy def te tamit lépp ñu teg ko ci dëgg loolu mooy li nga xam ne nii moo am sens voilà.